de Siteu kuy ñaan mu bañ a am wax dëgg yàlla yaa ngi def lu ñaaw ndax combat bi Siteu li mu ci daj ci coono Balla Gaye li mu ci daj ci coono amateur ñu ko bëggee ñun ñëpp nañu xool ni ñuy sauver combat boobu adduna di ko xaar waa antidopage d'accord nañu Siteu juum na mais nañu boole loxo yi ñu sauver combat bi combat bi bu échecé Sénégal moo échec ndax itam waruñu préserver des relations internationales ak waa sport bi ba pare di léser un privé boo xamante ne itam dafa def ay centaines de millions ak des privés yoo xamante ne ñu ngi xaar événement boobu kon Sénégal benn bopp la lii na servir d'exemple lu ñu wooyee sursis dañ ko appliqué ci cas bi bu ko defee nag keneen ku ñu woowati antidopage du ko defati te keneen ku fi dopeeti wala ku fi xalaat dopee ñu dóor la sanction bu lourd rek jërëjëf jërëjëf macha allah Ibrahima loolu am na solo loolu am na solo nañ dem ci combat ba pare nañ dem ci combat ba pare ci diggante Tapha Leer numéro 2 Tapha Leer numéro 2 ak Ibo bu Kër Mbaye Fall bàyyi leen ñoom ñaar ñu ñëw ndeysaan sa waay na ñëw ñu wan ko combat bàyyi ko mu ñëw nañ ko wan combat bi après ñu ndeysaan arbitre bi sifflé na diggante Tapha Leer numéro 2 moo féete seen gauche diggante Tapha Leer numéro 2 Ibo bu Kër Mbaye Fall moo féete seen droite Père Tapha Gueye daw na jël mën naa gaaw de ndeysaan mën na gaaw parce que amul round d'observation dañoo tëb rek jàppante dëgg la te kenn ku ci nekk bi nga jàppee yaa ngi wut ay pexe dëgg la li ma gën a soof nag mooy xeetu ngemb yi ñuy def waaw day yàq xam-xamu bëre bi dëgg la waay ndax fi mbër war a jàpp pour bëre dootu fa mën a jàpp dootu fa mën a jàpp day lang rek alors Père Tapha Gueye combat bi du yàgg de mi ngi koy jéem a jonglé waaye fi nga bëgg a dugal sànq mbaa baax na waaw xam nga fi mu téye fi ne moo baaxul moo boo gisee uppercut yi muy dóor ci suuf loolu moo waral loolu fi mu ne ci ay téere lañ mën a téye parce que ngemb yi waaw ngemb yi def nañ ko defin woo xam ne mbër du am fu mu jàpp amul fenn fooy dugal sa loxo ne seen xol baaxul loolu baaxul bis bu ñu demee à la fédération yëpp day changé waaw parce que ngemb outil de travail la dëgg la bu ñu xañee nga jàpp ko moom mooy kilo ko ngay def dafay tricher mais loolu la ilaha illallah door na ko tànk loolu mooy lan xale bi bërekat la de xandal lañ koy wax xandaalu nañ ñoom waaw daw door ko tànk xandaaloog moom xool téere yu bëri mais mbaa xam nga ni Moussa bu loroon tey téere yi ñoo ko lor gis nga de mbaru Ibra Diouf la wallaay production ñoo bokk dëkk yëpp a ngay langaan wallaay yëpp a ngi lang man lii yëpp wadd na waaw lii mbaa téere du ko téq lii mbaa téere du ko daaneel looloo ma jaaxal laa ilaha illallah ndawub sën Tapha Leer numéro 2 téere yëpp wàcc na léegi mooy borom téere yu bari mi ngi bëre mais amul vivacité ndax li mu takk nag ci daa xaw a bari mi ngi bëre mais amul vivacité waaw ndax li mu takk ci ay téere moo bari dañ koy gêner démarche bi mu war a def du ko man waaw looloo waral lii parce que am na téere yoo xam duñ la jariñ dañ lay xañ mais mbaw mbëri boo ko takkalee téere ba mu jeetaru waaw du sax gëm bëre ba téere yi day yaakaar ne lii moo koy daanaloo te gis nga ñi ngi wundeelu boobu léegi kenn daanul soo xoolee nag lii li nga wax moo ñëw nii parce que lii mu rangoo nii yow boo ci jàppee mënoo cee réussir ba pare moom mënu koo jariñ dara da koy lor amul sens te yëpp wadd na sax téere yëpp tàggoo na saan ñu nga jàppante booy xool nag ñoom ñaar ñii di bëre bokk nañ tey ñoom ñaar ñii bëre tey waaye téere tam du fekk kenn ku ne yaa ngi rokkas sa ñoom ñaar ñii bëre nii bokk nañ ñi fi ëpp mbooloo tey ci stade bi macha allah loolu nag dafa am solo ñu nga ca parce que bëre mbooloo waaw guddi yi ñu toll bëre mbooloo rëpp ñoo bokk bëri ñoom Tapha Leer dugal na benn wallaay ñoo bokk bëri ay mbëru tànk lañu parce que loolu kii moo ko jëkkoon a def ay mbëru tànk lañu waaw saa yi moo ko doon jëkkati tante Ibo wër nañ la ndombo penalty Ibo wër nañ la ndombo penalty problème daan na am na y a pas de problème VAR day am y a pas de problème kan moo daan jël am na kan moo daan kii moo daan Tapha Leer wala kii ci ku gàtt gi kii lañ daan kii moo wër ndombo de moom lañ daan nañ xaar VAR parce que beneen côté bi VAR la waa ji jëm arbitre ba nga dem VAR beneen côté bi beneen côté bi kii waroon ndombo moo daanu kii wër ndombo moo daan kii wër ndombo moo daan action baa ngi nii kon Tapha action baa ngi xool nii ko ndànk benn ko ndànk rek mu bokk loxo ba waaw taf ko mu koy yóbbu gisaatuñ dara foofu war nañu xoolaat mais foog ñu am angle bële aussi bu doon mën dañuy bëre waat oui parce que bu doon mën dañuy bëre waat waaw njaax dafa bokk ci laamu njaax kay loolooy dëgg dañuy gis attention fi moo gën a leer waaw moo gën a leer de fi moo gën a leer fi moo gën a leer de plan bi ñu woon léegi bi ñu ko wanaatoon léegi mu leer mbagg ma mi ngi nii tàggalikoo wuñu benn yoon attention borom tàgg bi borom tàgg bi waaw hanche ba avant épaule hanche avant hanche après attention baan dañoo war di bëre waat
man li Moustapha wax laa d'accord. bu ñu bëriwaatee kenn du mer. non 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 waaw bu ñu woote waatee bëre waat. ndax fàttali tuuti combat bi ama neex bëree ak Thiat Daouda Fall. nga mi ngi noonu. combat ama neex Thiat Daouda Fall. bu ñu leen wootoo ne gars yi bëre kenn du mer. dafa mel ni moo ñëwaat nii. bu ñu wootoo ne gars yi bëre ñoom ñaar kenn du mer. en tout cas arbitre yaa ngi ci VAR bi. fa lañ jëm. lamb daa am njaax. waaw am bëre laabaal yi. man njaax laa gën a njaax bu gis. amee laabaal yi am na indiwaatal rek. doon jaax la. ne far ay mbëri ndaw lañu. waaw lamb que moom fes heure bu ak amee épaule. coow. bu ñu paree nag ki yaakaar ne heure bu amee coow. waaw ah mën nga leen a delloosi. waaw. bu ñu ki paree yaakaar ne moo daan bu paree bi du rëbb. mu jeex tak. loolu lu mën a nekk la. waaye man tey bu ma doon joxe verdict. waaw kële laa koy jox. Ibo nga koy jox. waaw Monsieur l'arbitre doit nous faire un honneur. De nous remettre le combat. parce que de nous faire revivre le parce que combat. fes la ak épaule. C'est un combat de deux techniciens quand même, hein. fes la ak épaule. mais bi si njëkk a laal nag mooy compter. waaw. waaye Lamine. waaw. ñaari bëri ñoo doon bëri. ñoo doon bëre waaw. léegi kii dafa ne daanuñu ko. kii daf ni daanuñu ko waaye bu ñu ko wanee combat bi xëy na. xëy na mu leer. xaaral sa combat mi ngi ñëw léegi xaaral tuuti. ñu déglu ah. bëgg naa après ñu waxtaan ci mbiru. ci lan combat Balla Gaye bi. ak Siteu. Siteu. li waral parce que daf ci am lu am solo lu bës wax. waaw. te loolu mu wax. waaw aywa nañ dem ci VAR père danañ ñëw ci loolu. nañ topp action. arbitre lu mu wax ku daan. day suufle waat. waaw kenn du mel. bëriwaat. bërewaat. waaw lii moo war di am. mais li Moustapha waxoon mooy dëgg. lii moo war di am ci lamb. gisoo ba bi mu sifflé bi ñu bëriwaat ba bi mu woote waatee ñëpp a apprécié. waaw léegi nag ki daan ki yaakaar ne moo daan. voilà bind. am na droit bindi. jeex na. su amee dëgg jox ko dëgg. mais ñaar ci le terrain dañu war a bëriwaat. waaye nañ defaraat lamb mais est-ce que am na ku daan parce que yow da ngeen woon njaax nga gis. man moo laa gis sama waaw jëm bopp. njaax dëgg la. ña nga lee toowaat. parce que fes la ak épaule. bismillah. delloo si nañ leen en tout cas ñu ngi bëre waat. saan lu nga jàppa ñu ngay Ndam dafa leen moo sànni ko fay day demaat. daw na yooru daw na yooru. dem na jëli ko. ñu ngi xeex de. dafa leen bëgg bi. jëli dafa épercule leen ba. bëggul xeex bi. mais nit am na nu mu lay songe war nga ko mën a fàq sax. waaw. jàppantewaat nañu. waaw. ah waaw. mooy ama neex ak ñaamu ndaw bët ki dem. mais dafa daw di ko jëli mu daw faqat yokkul un pas faqat ko. mais daa mel ne dafa leen moo Pastef. waaw noonu lay bëree. mooy xoo mooy song mooy bëre. moom noonu lay dama ragal bëree. moom ki nga def waaw. ko après. oh. parce que kii bëre mooy daan très souvent. la ilaha kii def les actions am na pourcentage yu 90%. léegi nag mi ngi de door la a victoire. léegi nag mi ngi door a libre ndax gàllaaj yëpp dindi na galaaj ko wàcc na sànni ko galaaj jeex na fi. simplement mi ngi bëre nag léegi. laajal paa la galaaj jeex na fi. ah ah gàllaaj daal su saa ma yi génnee. gaa yi gën a tàng. ñi ci ëpp gaa yi ñi ci ëpp dañuy naxaate rek. dëgg la de. embarqué na ko. Bër- attention embarquement. sagar wu ñoo ñoom bokk takkal bëri la. ñoom ñaar. waaw. ñoo bokk bëri ñoom ñaar. Waaye ñoo bokk bërki bëri. démb la ñu gis ku génn ay yet naan yet yaa ngi nii waaw Zarko moo daan. ak ay lapin ci lamb ci terrain bi. ma gisaat ku waat ni barki laa ilaha illa huwa Zarko day daan. am koo xam te ni bu ma daanee ñu tudde ma kookee. waaw. kookee mooy kenn wax. ah ma nga doonee. kookee rek. gaa yi nañu xoolaat li ñuy def. ñaari mbir non, jàppante nañu loolu ñaari kenn tànku mus koo càmmoñ gis. yu jàppante roof. ndeysaan. lii nag mooy vrai sens du mot roof. ah lii mooy roofoo ku roof nekk day roof sa morom. kenn dëgg ku ci la. nekk li nga bénéficier la sa morom bénéficier. ah kay. waaye buñ ne tekk nag jéemuñu dara à la relation arbitre mën na leen a atte ñu bëre waat. dëgg la. ah kay. waaw foofu la ñu tollagum kenn ku ci ne yaa ngi téye génne sa bopp di jël oxygène di xaar sa morom def lii nga def lee. ndeysaan. waaye loolu yëpp amagul ñi ngi ni tekk di Dëgg la. wër-wërloo. embarqué na ko Jiin. attention. ah jël na attention jël jongale. na ko. Eh. xale yaa ngi bëri laa ilaha illallah. non ñu ngi bëre ñu ngi bëre c'est ça li ma ñor naata ñu ngi ko. bëre. combat bu neex la. Zongale daan na ko la ilaha illallah. Ibo daan na ko. waa Ibo moo mën a bëri. Ibo daan na ko. da koo tëj. xoolal la mu andi. xoolal la mu andi. da koo tëj. xoolal mobilisation bi mu def. la ilaha illallah. di ko tànte bañ ko bàyyi. mais dafa ci biir roofoo bi moom loolu la ci am. bu bàyyi ba muy dugal bu xandaal ak moom. rek tëj ko. sens contraire. rek. Ibo mii moo bokkoon ci poule B bi. la ilaha illallah. moom ñoom Sey Jàmbaar Sey Jàmbaar moom la waroon a bëreel ak Ambu mais yàlla dafa dogaloon Ambu am plaisir moom mu génn ci kalaaf mais bàyyi. moom ci kalaaf yi la waroon a bokk. ndeysaan la ilaha illallah. ah il a fait un très bon combat. waaw. xool tànk bi dugg gis nga. mu dellu si ko. tànk baa dugg. waaw mais man mun ma comprendre. waaw nga taxaw tànku càmmuñ muy sa tànku fort. waaw nga bàyyi ko fa di des tànku faible. da ngay déséquilibré déséquilibre nga déjà avant waaw. nga marqué. loolu la. tànte na ko ñeenti yoon réussir. loolu mooy li am moo tax xale yi war nañ di jàng bëree. jàng bëre. sant yi gañoo. jàng rëcc ndax bëree gañoo. waaw bëree jëfandu la. waaw. am nañu ko mën lool nag. Dëgg la. dafay deese gañoo am nga problème. waaw ndax mënin dafa bari. Balla Gaye ñii de ñoo Sa mën a bëri Thiès. sans ngemb ñii mënut a bëri sans ngemb.
c'est ça. nee na daan na ko. léegi am nga droit de jox ma combat bi jox ma combat bi fii si benn amoon instant sax ni mu ko dégloo dafa bari nag. léegi nañ gagné temps Mohamed jox ma combat Lac Rose numéro 2 ak Sniper Thiatou Arlem nga bëre. ah yow kii mooy Thiatou Arlem waaw Mohamed su fekkee mën nañu am combat boobu nga jox ñu ko numéro 3 non 4 numéro 4 la Lac Rose numéro 2